الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di ginnaaw bi ñu santaatee yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyuwaat képp koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di At-Tariqu Ilal Janna TV. waaye dellu siwaat nañ insha allah ngir fas yéene eggale xadis bi insha allah. ginnaaw bi nga xamante ne nii xibaar na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xibaar na ko lan mooy iman, xibaar ko lan mooy islam, xibaar ko lan mooy ihsaan. bi mu eggalee ci yooyu yëpp mu laaj ko ne ko xibaar ma bis penc, maanaam yooyu pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar ko bis penc, pour wax ko lan mooy bis penc. mu ne ko kii laaj loolu de moo gën a xam ki nga koy laaj. léegi mu ne ko kon xibaar ma ay mbiram. loolu liñ ci jublu mooy mu xibaar ko ay mandargaam yoo xamante ne nii buñ ko gisee ëllëg dinañ xam ne bis penc jege si na, pour mu xibaar ko ci yu mel noonu. bokk na ci yi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a jox ci signes yi, maanaam ci mandarga yooyu noonu, buñ demee ba ab sang di jur ab jaam bu demee ba jur ab sangam, buñ demee ba gis loolu rek nañ xam ne bis penc jege si na, moo ngi ñëw. bokk na ci tamit buñ demee ba gis ñi nga xamante ne nii daawuñ sol daal, ñi nga xamante ne nii dañoo pertoon démb daan sàmm ay gàtt, dem ba bis jëmi jamono ñu yor seeni alal di tabax ay kër di puukarante wu, bu nee ba gis loolu nañ xam ne bis penc jege si na. léegi bi mu ko waxee loolu ba noppi rek waa ji jékki-jékki daal ne mes dem. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Omar ibn al-Khattab ne ko ndax xam nga ki fi ñëwoon doon ma laaj kan la. Omar ibn al-Khattab ne ko yaa rasulallah, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu de yonent bi yàlla rek ak yàlla ñoom ñoo xam, yàllaa ko bi yonentam rek ñoo xam kooku noonu kan la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ki ñëwoon doon ma laaj de ak ci melokaan bi mu dikkee moo nekk Jibril alayhi salaatu wasalaam, waaye dafa ñëwoon ngir xamal leen seen diina rek. kon mbokki jullit yi, kon dafa mel ne xam nañ Jibril lan moo ko indi woon. kon dafa ñëwoon rek ngir jàngal jullit ñi seen islam ak seen iman ak seen ihsaan. kon loolu moo nekkoon xadis bi insha allahu taala, ñi bàyyiwaat ci xel bu baax jàngatee ji, am na solo trop. seen mbokk seen xarit sëñ Modou Lo moo leen ko doon defal fii ci chaîne bi di At-Tariqu Ilal Janna TV. xadis bi nag bu Muslim moo ko solo. ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen jukkal bu baax ci ànd gi ngeen ànd ak ñun toujours, te di leen jégalu bu baax nag. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.